Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall actuellement nii plaignant la biir Mali li may wax nag dafa leer. Aïssata gaay na ngeen def Amadou Barrow Sénégal gaay ma dellu si waat taxaw seetlu si tolluwaay réew mi ak li ko wër Sénégal Afrique. Avant toute causerie, nous allons évoquer nos ancêtres pour qu'ils nous inspirent la pensée juste, la parole juste et l'acte juste. Amadou Barrow Sénégal. ay mbanta aseli salaamaaleykum gaay ci naa leen de Amadou Barrow Sénégal gaay ma dellu si waat taxaw seetlu na gaay Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall actuellement nii plaignant la biir Mali li may wax nag dafa leer. Aïssata Tall Sall ministre des Affaires étrangères des Sénégalais de l'extérieur plaignant la biir Mali parce que jamono ji Maliens yi gis nañ li muy def ak li muy liggéey maanaam dossier plainte bi gars yi war a déposer Nations Unies pour France yéen a ngi dégg Maliens yi buñ taxalee seen dossier defar seeni dossier pour yóbbu ko Conseil de sécurité aux Nations Unies pour porter plainte France parce que France jamono ji Mali dafa soupçonné France ne wàllum terroriste yeeg espionnage yeeg maanaam li taaloon Mali dugg na fi génn fi lépp maanaam da see gis loxoy France génn ci loolu nag bu ngeen ci bëggee xam dara da ngeen di déglu tuuti doomi malien bi wax naka la demee ci diggante maanaam Aïssata Tall Sall ak Mali gars yi nag mettre nañ ko en garde avertir nañ ko Amadou Barrow Sénégal xaaral ma tegal la vidéo bi nga xool. Salut tout le monde, bienvenue. Aïssata Tall Sall, ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Madame, c'est maintenant que tu parles de négociations et de cordialité. Madame, où étais-tu au moment où le Mali était sous embargo illégal de la CEDEAO? Madame, où étais-tu? Madame, tu dois avoir honte. Le Mali dit qu'il dispose des preuves qui montrent que la France est un soutien aux terroristes sur son territoire. Et vous voulez empêcher ça. Et vous voulez étouffer l'affaire. Vous êtes en train de faire tout pour que le Mali ne parte pas avec ces preuves-là au niveau du Conseil de sécurité de l'ONU. Madame, c'est parce que vous-même, vous savez très bien que le Mali a raison et que la France a tort. Mais vous voulez coûte que coûte aider et soutenir la France contre le Mali. Madame, toi et ton frère Macky Sall, il ne faut pas nous obliger à vous considérer comme des ennemis de notre progrès, madame.